رسول كريم سجى وجواد وهم يسلموك أسجار كل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. asalaamaaleykum mbokk Sénégal mbokki àdduna ñoo ngi nuyu sunu mbokk internet yi nga xamante ne si ñoo ngi suivre Kifne TV di leen siyaare bu baax a baax di kontaan ci toog di def émission ak yéen waa di wax ni ñoo ngi nuyu ñëpp waa ñoo ngi sant it ñi nga xamante ne si ñoo ngi seetaan waaye dañuy sant borom kër gi di Moustapha Ngom PDG Kifne TV di ko ñaanal yàlla saa borom defal ko tawfiix yokku télé bi ak ñi siy liggéey yëpp ci daraje Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne si moo waral jàmm ñi képp ku yàlla may rek kooku nga wax ba tax na tey foofu la ñuy ñëw waxtaanee li nga xamante ne si mooy hazihi zikru Mouhamadou Moustapha Ngom muy ay bayt yoo xamante ne si Alaaji Mouhamadou Moustapha Ngom bu dëkkoon Tëngéej taggoon na ko Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daan nañ ko def gëj ngeen ñu gis ñoo ngi jéggalu nag ci gëj a génn bi waaye tey dañoo ñëwaat indi leen benn bayt waxtaane ko ak yéen di ñaan yàlla nag saa borom defal ñu ci tawfiix leeral lu ñu ci di ñaan borom bayt yi tamit leeral lu ñu ci def ba ku ko déglu rek wax dëgg yàlla nga ci bëgg a dégg nga dégg ko yàlla nañu yàlla yombalal ci daraje Muhammadu Rasulullah mi nga xamante ne si moom la ku tedd gi di tagg fii waa fii nag moom day nuyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw da koy asalaamaaleykum rasulul huda kama yaslamu kaas jaarakullah maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku jug rek julli fajar jàmm bu jug rek war nga kaa nuyu ak fépp fu mu nekk yonent bi foo nekk nuyu ko da koy dégg li lay confirmer loo rek day ñëw ci benn anecdote bu ndaw rek avant ñoo jàll Mouhamadou Bachir ñëpp xamoon nañ ko mu nekkoon taggkatu rasulillahi bu mag moom Mouhamadou Bachir feebaroon na feebar boo xamante ne si ku ko amoon li ñuy xalaat ci yow mooy nga dee ci feebar boobu ba mu feebaree nag mu dem ba ci xabru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam borom barrière or bi ku tedd kooku moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga xamante ne si moo waral lépp budloo nag moom yàlla du amal dara budloo nag moom yàlla duñ yërëm budloo nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla duñ teral budloo nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla duñ sutural budloo nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla duñu jéggal yàlla nañ ko yàlla fayal moom Muhammad ibnu Abdallah Abo Fatimatu yàlla nañ ko yàlla fayal Mouhamadou Bachir dem ba ci xamdu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko tagg ba ñëw ci benn bunt ne ko fa mablahul ilmi fihi annahu bashirun ne man sama doy xam-xam de xam naa ni ki tëdd fii nit la waaye yéem na ma wax ko ñetti yoon càng xamul fu mu jëm ponkal mi ci bàmmeelam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu tëdd la ko ton ne ko kooku ngay wax de wa annahu xayru xalqillaahi kullihim kookoo gën lépp lu yàlla bind waaw kon yonent bi boo ko nuyoo dina la fay loolu day confirmer ni rasulillahi ku ko nuyu dina la fay ku tedd ki nag da koy nuyu fii ne ko assalaamu alayka rasulul huda maa ngi lay nuyu yow yonent bi nga xamante ne yaa yonent bu jub bi kenn du rasulillahi dafa jub ba ñi ko noonu woon sax moom rasulillahi moom lañ doon dénk moo tax mu ne ko salaamu alayka rasulul huda kama yaslamu ka asjaarakullah comme ni la garab yi daan nuyoo waaw noonu la ko tuddee nuyoo ko foofu ci bayit boobu ne ko salaamu alayka rasulul huda kama yaslamu ka asjaarakullah maa ngi lay nuyu yow yonent bu jub bi comme ni la garab yi daan nuyoo kenn du rasulillahi garab yi sax dañ ko daan nuyu mu jàll ci bayt ne ko allahu raufu miftahul jinaan muhammadu xayra kulla mustafa mu ne moom yàlla subhanahu wa taala bu kawe bi ku yëkkati ko rek moom moo la yëkkati moom nag moo yëkkati caabi aljana ba muy rasulillahi moom la yëkkati def ko mu nekk miftahul jinaan mooy caabi aljana képp ku bëgg dugg aljana tant que Moustapha ibul bund bi doo dugg waaw kon ñu bàyyi loolu xel mbokk yi ñu bàyyi ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yor caabi aljana te nekkul ci keneen nag képp ku ko yaakaaree feneen juum nga ba ndërmeelu kon nañ bëgg Moustapha di julli ci moom yaakaar ko ëllëg ak moom mooy rambu moom mooy yor lépp aljana incha allah mu ne ko allahu raufur miftahul jinaan yàlla mu màgg mi de moom moo yëkkati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam def ko mu nekk caabi aljana mu ne Muhammadu xayra kulla moom Seydina Muhammad nag moo gën lépp Moustapha moom la yàlla tànn ba dara amu leen mu ngi koy tagg fii naan ko rasulul karimun shifa ulana
fi yawma yubaasuna jalla jalaaluhu nee na ko rasulul karimun moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nekk yonent bu tedd shifa ulana mooy sunu saafara fi yawma yubaasuna fii nag ak bisu dekki ba jalla jalaaluhu yàlla màgg na màgg gu kawe kon mooy naan ko yonent bi moo tedd rasulul karimun kookoo tedd moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tedd na tedd goo xamante ne si moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu bëggoon rek ci àdduna moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy yomb te lépp lu ko yomboon nit da kaa woon ginnaaw pour dimbali waa këram ëllëg moo tax mbokk yi ñu bàyyi loolu xel ndax àdduna bi jamono ji këf na ñu bëri àdduna fukk na seen bët ñu moytu àdduna mbokk yi àdduna këru war la àdduna lépp waraate la mbokk yi ñu bàyyi xel àdduna parce que sunu sang da daan dox montagne naan ko yaa rasulullahi raay ñu nekk wurus ak or ak alal nga jëriñooñu mu dummooyu loolu dañ ko doon may alal ak ay gileem mu jël alal bi gas ko suul ko lépp pour dummooyu àdduna pour dimbali waa këram ëllëg mbokk yi nañu bàyyi xel àdduna loolu boo yorul jikko bu tedd doo ko mën moo tax mu ne ko rasulul karimun shifaa'u lanaa yow yaay yonent bu tedd bi waaye yaay sunu saafara sunu saafara nag mën na nekk saafara yaram shifaa'u jismu wa quluubu lanaa parce que saafara yaram am na waaye saafara xol am na te mbokk yi bu ngeen xoolee jamono ji xol yi ñoo feebar xol yi ñoo feebar ndax tey iñaan feebaru xol la soxor feebaru xol la rambaaj feebaru xol la fen feebaru xol la sos feebaru xol la te boo xoolee loolu moo nekk ci adduna bi jamono ji mu ne rasulu karimu shifaa'u lanaa yonente bu tedd boobu nag mooy sunu saafara tey rasulillahi boo ko jëlee def ko sa bopp di ko dund di bàyyi xel yonent bi di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wallahi mu saafara sa jàngoro yooyu yëpp ndax mu ne bëgg nga yonent bi mu dëgg ci yow nga koy dund yow nga am tokk soxol wala nga yéene nit lu bon wala ngay iñaane doomu aadama bi kon kooku sax bëgg Moustapha des na ndax yonent bi boo ko bëggee rek di góorgóorlu ci moom mooy defar say jikko comme ni julli di defaree say jikko bëgg Moustapha yaa rasulillahi nabee day defal jàmm adduna ak àllaaxira moo tax mu ne ko rasulul karimun shifaa'u lanaa yonent bu tedd bi de mooy sunu saafara ñun fi yawma yubaasuna ba yi bisu dekk ba it mooy sunu saafara foofu parce que saafara foofu mooy lan bisu dekk ba ñëpp àjjana la ñuy bëgg dem ñëpp àjjana te bu dul yonent bi kenn dugg àjjana parce que nee na ci bayti yawma yubaasuna lawlaa sidi kullu naar bi jaay muhammadu ma alhamdulillah allahu mu ne bisu dekki ba safara bi da doon fipp pour lekk doomu aadama yi ndax yàlla mer gu mu mer waaye mu ne bu dul woon ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa arhamnana allahu yàlla du ñu yërëm kon mu yonent bi moo nekkaat sunu saafara foofu moo tax mu ne ko jalla jalaaluhu yàlla de màgg na màggaayam ko kawe ga ba tey ci teddaayu Seydina Muhammad rek parce que karimun la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla joxe mission mu koy woote di ŋàññi yàlla bu xërëm yi nekkoon mag di leen ŋàññi ñi doon wax yey yàlla moo leen ŋàññi seen yàlla yi di leen toroxal waa Makka léegi dem ci maamam ne ko waxal sa sët bii su bëggee lépp lu mu bëgg ci àdduna ñu jox ko bu bëggee ñu def ko moom mu nekk suñu chef waaye na bàyyi suñu yàlla yu muy ŋàññi maam ji ba mu ko déggee mu dem wax ko pour moom yonent bu déggee loolu dina bàyyi waaye ba mu nettalee loolu rasulullah Moustapha def ne ko bërët mu ne buñ jëloon jant bi teg ko sama loxo bii jël weer bi teg ko sama loxo góos du tee yàlla lu ma sant du ma ko bàyyi tant que yàlla arrêté loo ma ko ba mu génn xam nga lu mu wax musuma gu gën a tedd rasulullah kii Muhammad mii amul ku gën a tedd Muhammad kon kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla dimbali ci moom yàlla nañu yàlla fayalet góor gu màgg gi mu ngi waxaat rasulul karimun sujjaahu jawaadu mu ne rasulul karimun sujjaahu jawaadu mu ne Seydina Muhammad de mooy yonent bu tedd bi waaye sujjaahu mooy jàmbaar te Moustapha nag jàmbaaram ñëpp ko xamoon waaye jawaadu nag moom moo tabe koo koy rasulillahi sujjaahu jàmbaar la te yonent bi kenn doonul woon ko gis ci xare muy reculer déedéet moom du gestu koo koy jàmbaar buy dox du gestu Moustapha déedéet kooku jàmbaaru yàlla la kooku bu daan wax yàlla alquran ak hadis bu daan waaraate day yuuxu ca kaw bat bi ci kaw nga koy dégg bët yi xonk cur nga xam ne kii jàmbaar la waaw koo koy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ nekk ay jàmbaaram nag moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu ne ko jawaadu yaa tabe kenn du rasulillahi yàlla nañu ko yàlla fayal moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
bu dul woon ak moom àdduna tukki, bu dul woon ak moom kenn xam foo jëm. moo indi leer ci àdduna, moo indi jàmm ci àdduna. waaw mu ne ko siraajun munirun wa saahibu taaji fa anta misbaahu fi kulli makkaan. ne ko siraajun munirun yaay lamp bu leer bi, wa saahibu taaji te yow mal xiyaamee nag yow yaay kiy sol mbaxane bi. mbaxane bi yaa koy sol féete ñëpp kaw moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko fa anta misbaahu fi kulli makkaan yaay lamp bi nga xam dañ si yaay leeral fépp fu ñu nekk moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. fépp fu ñu nekk rek yonent bee ka leeral parce que mooy samsu samoosi jantu jant yi. te bu ñuy wax biddéew ay weer yi daa fekk jant bi génnul. waaw moom Moustapha nag mooy samsu samoosi fépp fu nekk rek moo ko leeral fépp fu àdduna am leer rek moom rasulullahi moo ko leeral. waaw muy waat fii nag ku tedd ki ne billahi wallahi tallahi kamaalu te ñetti waat yooyu rek moo am ba sëñ Tuubaa ñëwee benn waat bi la jël billahi bi la jël. Cheikh Saad bi moo jël wallahi bi Maam Alhaji Maalik jël taalaahi bi bind ci bayitam mais moom dafa ñëw ne billahi wallahi taalaahi kamal maa ngi giñ ci yàlla bu mat bi ne Muhammadun Seydi kulloo nuuroo moom Seydina Muhammad de moom la yàlla gërëm waaye mooy sangu ñëpp nuuroo moom mooy leer kookoy rasulillahi sangu ñëpp te mooy leer yonent bi tant que jàppee woo ko leeru yàlla rek doo ko respecté tant que yaa ngi ko jàppee doomu aadama Abdallah mooy papam yaa Aminata mooy yaayam rek doo ko respecté il faut nga teg sa xel mi ni Moustapha mi nuurullahi la leerug sunu borom la yàlla nag ba mu bëggee dimbali jàmm ñi ci la ko def adami yu pour nit ñi ñeme ko pour nit ñi dugg ci rahmatan lil alamin bi mais moom nuurullahi la waaw moo tax maam Alaaji Malik wax ba innahu iza radallahu nashatana abana min nuurihi nuuru nabi alamin bayit boobu comme loolu lay wax rek cosaan lay wax moom it di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yàlla na may amal man Malik keneen ak keneen ak keneen yàlla dafa jël ci leeru boppam bind ci leeru Moustapha ci leeru Moustapha googu la lépp amee moo tax ku tedd ki ne ko Muhammadu Seydi kulloo nuuroo waaw moo ngi ko naan ndeysaan yow mi yàlla gërëm de yaa gën lépp te yaay leer moom rasulillahi kenn du moom mu ngi giñaat ci yàlla mu màgg bi yàlla mu mat mi naan ko billahi wallahi taalaahi kamaalu Muhammadu xayral ibaadi kulla moom Seydina Muhammad de maa ngi giñ ci yàlla mu mat bi de moom yonent bi moo gën jaam yëpp waaw kooko gëm ñëpp la gën waaw xam nga ko gën ba gën sa baay kookoy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënul fëgg sa dën ne maa gën sama baay mais rasulillahi moom bosam wóor nañu moom waaw moo gën papam gën yaayam gën ñëpp waaw kenn moom waaw mu ngi waataan naan billahi wallahi tallahi kamaalu ne ko Muhammadu xayra rasulu kulla mu ne maa ngi giñ ci yàlla mu mat bi de ne Seydina Muhammad yàllaa ko gërëm moo gën tamit yonent yëpp waaw rasul yonent yëpp moo leen gën moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi waxaat ni Muhammadu xayra wara taala billahi wallahi taalahi kamaalu maa ngi giñ ci yàlla mu mat bi de ne Muhammadu xayra wara taala moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moo gën lépp lu yàlla bind ta xayral wara moom mooy lépp lu yàlla bind rek Moustapha moo la gën taala yàlla yëkkati na ko waaw kon kookoy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kenn Mouhamadou Ngom waaw moom moo waat fii di waat ci buur bu mat bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom moo gën ñëpp moom mooy leer moo gën jaam ñëpp moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën yonent yëpp waaye moo gën lépp lu yàlla amal moom yàllaa ko yëkkatil boppam moom rasulillahi kenn moom ndeysaan mu ngi naan wa huwa rasul miftaahul jinaan wa huwa rasul shifaa'ul anaam moom rasulillahi de moom mooy caabi àjjana moom lañ leen wax sànq ne kenn yorul caabi àjjana ku nuy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy caabi àjjana waaye moom mooy it sunu saafara moom rasulillahi saafara nag ñaar la am na shifaawu jismu am na shifaawu xulub wax naa leen ko sànq waaye rasulillahi nag mooy ñaar yëpp moom mooy yor sunu saafara yaram waaye it mooy yor sunu saafara xol waaw kon mbokk yi koo koy Muhammad mu ne ko wa huwa rasulu miftaahu kulla mu ne Seydina Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam mooy nag caabi lépp mu ne ko siraaju munirun miftaawul wa huwa rasulu miftaawul kulla wa huwa rasulu siraaju munir mu ne ko yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de yaay caabi lépp nag waaye mu ne ko yaay yonte boo xam ne si yaay lamp bu leer bi ndeysaan kenn du rasulillahi yaay caabi lépp moom la ko waxaat ci yaa tayaral bi naan ko jamaalu jalaal wa miftaahu li hayrillahi li kay li rahmatin alamina yaa seydi mu ne ko jamaalu yaay ko taaru gi jalaalu yaay ku màgg gi wa miftaahu li hayrillahi yaay caabi bi nga xamante ne si nag lépp lu dul yàlla rek da nga koy ibbi yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne li kay li rahmatin alamina yaa seydi parce que yow yaay yërmande gi nga xamante ne si yow budul woon yow
yàlla du yërëm kenn, yàlla du jéggal kenn, yàlla du teral kenn bu dul woon ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi yonent bi daal moo ngoog, moom la ñuy wax saa su ne. waaw waxat na ko fii ne ko wa huwa rasulu rahmati lana wa huwa rasul tabibi lana, mu ne ko Seydina Muhammad yow yaay sunu yërmande waaye yaay sunu docteur. daan na ko wax ndeysaan ci invitation yi moom Mouhamadou Ngom mu ne ku nanguwul Mouhamed nekk sa docteur, man nangu naa Mouhamed nekk sama docteur. yonent bi mooy docteuru docteur yi, docteur bu xarañ bi, tabibin al hakim rasulillahi la, kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko wa huwa rasulu baabulaahi wa huwa rasulu siraajul munir, mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay buntu yàlla, wa huwa rasulu siraajul munir, yow yaay yonent bi nga xamante ne si yaay lampe bu leer bi. baabulaay moom boo ko déggee mooy kenn mënul yegg ci rabbana te jaaro si Moustapha, koo koy Mamadou baabulaay rasul. waaw moom la koy waxaat fële mu ne ko yaa man yuridu tajaari fi jamil arillahi xubu rasul baabulaay fi ay makkan, mu ne képp ku bëgg a jaay di yokk saa su ne doo mos a perte ci àdduna bi. mu ne maa ngi lay digal nga bëgg buntu yàlla bi nga xamante ne si lépp luy jóge ci yàlla rek ci moom lay jaar, ci bépp bërëb nag fi ay makkan la ku tedd ki wax. yàlla nañu yàlla fayal Mouhamadou Ngom, parce que moom daf ñoo dimbali ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ndax yi tagg yi neex yi rek boo koy déglu day tax nga bëgg yonent bi, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tant que soppoo ko rek doo mën a def jëflante ak moom. waaw boo yemee ci bëgg rek day am lu des, sopp moo gën a riche fo bëgg, parce que rasulullah yi yàlla daf kaa sopp, yàlla daf ko sopp, daf ko ne yow yaay sama sopp habibillahi. waaw kenn du rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ngi koy waxaat wa huwa jamaalu jalaalu kamaalu siraajul munir miftaahu jannati. waaw mu ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam de yow yaay leer, yow yaay ku màgg gi, yow yaay ku mat ki. mu ne ko siraajul munir miftaahul jinaan, yow yaay lamp bu leer bi te it yaay caabi aljana, kenn mënu ci dara, yàlla ka def. waaye dafa am lu xew nag mbokk yi ba ñëpp di wax ay wasila, kii way sama sëriñ, kii ci kii laa jébbulu, ci kii laa jiitu. Mouhamadou Ngom nee na wa huwa rasul rahma wasilatina, mu ne wa huwa rasul wasilatina siraajul munir miftaahul jinaan. mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu sëriñ. waaw ku ne na am nga sëriñ, mais Mouhamadou Ngom nee na moom Seydina Muhammad mooy sëriñam di sunu sëriñ. wasilatina la wax moom Mouhamadou Ngom, wa huwa rasulu wasilatina siraajul muniru miftaahu jinaan. mu ne Seydina Muhammad yaay sunu sëriñ, yow yaay lamp bu leer bi, yow yaay caabi aljana, ku jaaroo ci moom rek doo dugg aljana. kenn du rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi. waaw mu ngi ko naan ko fii yaa Mamadou Seydi Jinaan jazakallahu xayra jaza, yow ki yàlla gërëm ki, yow yaay sang aljana. waaye nag ñoo ngi ñaan yàlla na la yàlla fay bu gën gi fay. xam nga fay am na waaye bu gën gi fay la ko ñaanal moom. mu ne ko wala ma la naa kay fa nu salli jazakallahu xayra jaza. mu ne moom Seydina Muhammad de moo ñu jàngal nu ñuy jullee, kon yàlla na ko yàlla fay bu gën gi fay. mu ne ko wala ma la naa kay fa nu zakka jazakallahu xayra jaza. mu ne yàlla na la yow yonent bi yow yaa ñu xamul nu ñuy génnewee zakkaat, kon yàlla na la yàlla fay bu gën gi fay. mu ne ko yaa ñu xamal nu ñuy demee Makka, yàlla na la yàlla fay bu gën gi fay. mu ne ko allama naa kayfa nu suum, moom rasulullahi moo ñu xamal nu ñuy wooree, kon jazakallahu xayra jaza, yàlla na la yàlla fay bu gën gi fay. moo ngi koy sant nag moom Mouhamadou Ngom, moo ngi sant rasulullahi naan ko naskur Moustapha mujtaba nooro Mouhamadou xayra wara taala. waaw moo ngi sant yonent bi naan maa ngi koy sant moom mi nga xamante ne si yàlla moo ko tànn ba dara amulee, yàlla tànnal ko si biir lu mu tànnoon moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko yaay leer, yaay nuuru Mouhamadou xayra wara taala, yaa gën lépp lu yàlla bind taala ku yëkkati, yàlla mi nga xam moo kawe moo la yëkkati. mu ne Mouhamadou Seydi Jibrilu maahin yaa rabbana rafaa nuuru. mu ne ko yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow yaay sangu Jibril, yow nag yaay ki nga xamante ne si yaay maahin, yaay far bàkkaar yi. mu ne ko yaa rabbana yee sunu borom rafaa nuuru, yëkkati na ko moom leer bi. mu ne ko Mouhamadou bun Abdoulaye Seydi, mu ne ko yow Seydina Muhammad yow yaay doomu Abdoulaye, yaay sunu sang, yow sunu borom de yow yëkkati nga leer bi moom rasulullah. mu ne Mouhamadou Seydi Jinaan Seydi yaa rabbana rafaa nuuru. mu ne ko yow Seydina Muhammad yaay sangu aljana, yow sunu sang bi. mu ne ko yaa rabbana yow sunu borom rafaa nuuru, yëkkati na moom Seydina Muhammad moom mooy leer. mu ne ko Mouhamadou Seydi jinni wal insi, ndax yonent bi ni yemul si sangu nit ñi kese, dafa nekkaale sangu jinne yi. mu ne ko yaa rabbana rafaa nuuru. mu ne kon sunu borom yëkkati na ko moom Seydina moom mi xam mooy leer. mu ne ko Mouhamadou Cheikhina Seydi, mu ne ko Mouhamadou de mooy cheikh bi, waaye mooy Seydi mooy sunu sang. yaa rabbana rafaa nuuru, moo ngi ñaan yàlla naan ko ij'alni bi diini taqwa rahim
yow ma yubaasuna maa Mustafa yàlla ñoo ngi lay ñaan nga defal ñu diine ak ragal yàlla yow mi nga xamante ne yaay yërëm képp koo bëgg yërëm wa yow ma yubaasuna bisu dekki ba nag maa Mustafa nga def ñu dekkendoo ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi looloo nekkoon tey li leen indiloon si haasihi zikru Mouhamadou Moustapha Ngom di kontaan ci yéen bu baax di sant suñu wasila Mouhamadou Moustapha Ngom di ñaanal njabootam yàlla na yàlla guddal seen fan yàlla dolli leen xéewal defal leen tawféex yàlla gën a def xayraat jàmm képp ku feebar dalaaylu xayraat yàlla na yàlla may la jàmm saafara la sa feebar si daraje rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ni Mouhamadou Ngom rasulillahi kase moo ko ñor kon mbokk yi nañu rasulillahi ñor waaw te dama ne nit boo gëmee nit da ngay xool li nit ki daan def nga koy def te Mouhamadou Ngom kenn ko gën a rafet xalaat kon gars yi nañ jàpp ci Mouhamadou Ngom jàpp ci lu mu ñu indil lu set wi ci la fi indi lu leer nañ la fi indi waaw nañ duggaat ci bayit yi mbokk yi nañu xoolaat bayit yi ñu xam lan la Mouhamadou Ngom wax ñu góorgóorlu si parce que lu mu wax fii rek ci salaamualeyka bi doy na sëkk da ngeen di dégg fii kennal na fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wéetal na fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeexal na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waat na ci buur bu màgg bi ne yonente bi moo gën lépp yonente bi moo gën yonente yëpp yonente bi moo gën lépp lu yàlla bind moom moo ngi confirmé ni yonente bi mooy docteuru docteur yi waaye yonente bi mooy sunu saafara kon mbokk yi dañu xoolaat mbir yi parce que képp ku feebar rek soxla nga saafara te nee na la rasulillahi mooy shifaawu la naa mooy sunu saafara tabibu la naa mooy sunu docteur kon yaa nga problème waaw nan la nekkee sunu docteur nag ak nan la nekkee sunu saafara nañu góorgóorlu ci loolu ñu joxaat Moustapha li mu moom Moustapha li mu moom mooy ñu julli ci moom di ko roy amul leneen di ñaan yàlla nag buur bu màgg bi mu dimbali ñu ci waaw di ñaan yàlla saayida nii ya allah saayida ni yàlla xubbu ko xubbu Moustapha fi dunia wal axira comme nu mu ko ñaanee mu ne saayida ni yàlla dimbalu ñu yow sunu borom ñu bëgg la bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci àdduna ak alaxira kon yàlla moo lay dimbali nga bëgg yonent bi yàlla nañu yàlla dimbali ñu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi li leen andiloon tey si haasihi zikri Mouhamadou Moustapha Ngom maa ngi leen nuyu baax di leen ziare di leen jaajëfal di sant sama caméraman Nitro di ko ñaanal yàlla defal ko tawfeex bu baax di kontaan ci liggéey bi di sant Mouhamadou Ba El Hadj Ba moom mi nga xam moo nekk si technique bi di ko ziare bu baax di kontaan si liggéey bi képp ku nekk ci Kifne TV bi rek ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la tawfeex sama jigéen yu baax yooyu ñoom Maastu ñoom Ndey Ndaat ak soxna Aada ak Maam Mati ñu ngi leen ziare bu baax a baax waaye ñi nga xam dañoo feebar mënu ñoo ñëw it yàlla na yàlla defal leen tawfeex ba ñu dellu si daraje Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di stirli ya rabbana xafisni ya rabbi nas akramni ya rabbi wahidun rabbi allahu fi xadarna wa kullu makana wa manzilana ya rabbi allahu طبيب لنا نبي خير الورى شفاء جسمي وقلوب لنا اللهم صل على نور الله حبيبي طبيب لنا نور الله اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رسول كريم سجى وجواد وهم يسلموك أسجار كلا سلام عليك رسول الهدى كما